kaay sunu dëkk sama dëkk ci waawan dinaa la wan nga gis. The Eyes on the Beat. yow kaay bi dëkk ci waawan dinaa la wan nga gis. xaq bil xaq moo lay teeru fajal bëtti mis baatu laa ilaha illallah ci jàkka yeeg jumaa yi di nga ko miis ndax ma ñu baax tey teg ci xale jaru rek ngay gis ñu teg leen ci yoonu siraatal mustaqim dëgg bu kenn mënta miim soo yëwee fekk ko fay ay yow sut na ak farata loolu fa yaradal jàpp ak tiim kenn du la ci tiim wax wala ak alxuraanu karim soo ñëwee tamit fekk ko fa kan borom daare ji sañ sebe xalima bi lëkkoon ci loxom bi rakam porte parole bi lu ni fenk ni jent lu bon du la ca tenk bay seen la mag ñu baax ñi ñoo ko waar doonoo bay seen waar seeni sët gane si te amulu sikk si amulu benn gàkk-gàkk te foo gàkk-gàkk boo ñëwee gis ko la gàkkanti kon daalaa ngi ne tànqal alxuraan ju lay tànqal doo ko musa dégg Tiwaawan déedéet lànkal non ñoo bañ lànkal dëkku Xalifa Mbay Cheikh Ahmadu Tijaan la ñu am def na ñaan ci Tiwaawan dëkku Xalifa Mbay Cheikh Ahmed Tidiane Chérif moo ko taal wiiri jaar la ko Cheikh Omar Foutiou Taal mu jox ko borom parasol ba borom taaru bi dama maanaam borom Libya ci seen ëtt la ñëw dëkk lu doonoo gane si fas yéene nekk taalibe Cheikh ak ay chartam bro taalibe Cheikh yow tey bëgg boppam taalibe Cheikh moom tey fonk mbokkam taalibe Cheikh hey du wax lu ko wóorul taalibe Cheikh moom du jël lu mu moomul xamul dox di waxtu xamul faat waxtu kurusam moo tax mu muus moo ko dugal ci leer génne ko ci lëndëm ku ñuul kurus te sax kii kurus àndul ak yaa fuus kenn du ko yore di ruus moo ubbi suñuy bët leer suñuy xol moo tax ñu muus yaa tax ñu muus dëkku Xalifa Mbay Cheikh Ahmadu Tijaan la ñu am def na ñaan ci Tiwaawan dëkku Xalifa Mbay ci sax xalifa la nu dër karole jumaa ji dër seytaane doo daat ku maaga kii wan ko ñu yoon jox ñu bopp yeeg i leer yi xotti xol yi sot ci leer yi si maali Xalifa bu Seex Tiwaawan taal sax si ginnaaw si ay fa jël diine ay lana te ñépp baax dëkku Xalifa Mbay Cheikh Ahmadu Tijaan la ñu am def na ñaan ci Tiwaawan dëkku Xalifa Mbay dëkku Xalifa Mbay Cheikh Ahmadu Tijaan la ñu am def na ñaan ci Tiwaawan dëkku Xalifa Mbay man sama diwaan daf may yokk leer gis nañ ko fi every time noo di gi ci jumaa gi moom lay may